macha allah te dem na alhamdulilah rabbil alamin gis naa ku ma tollool gis naa ku ma alors. léegi mën naa xam léegi yow looy reere. non booy bi jàll nii moo tax may ree quoi moom moo nekk foofu naan ma loolu moo tax may ree quoi. kii du king. ali naa xam nga la ñuy def xam nga nit ñi dañoo yàqamti nag xam nga des fois da ngay bàyyi man ma xoolal boo bëggee wax dara yow commencé mot bi rek man dinaa la yeggale dégg nga. mais xanaa comme mënuma wax. waaw. demal rek. demal boo paree man mën naa la yeggale demal rek demal. man li mën naa ko di laxal. waxal sa bopp voilà. kii du bu fekkee ni lañu continuer. acca waxal rek amul problème mais xam nga yow say corps vocal dafa xaw a kii man samay corps vocal baax na boo démarré benn mot man ma yeggali la amul benn problème yow demal rek loo bëgg a wax. waaw léegi man li man doo fi taxaw ma koy ju may lokkale jokkale ak di ma jor ak yow da nga may déglu moom ma posé la boo mënut a déglu nga lii nga seey. xam nga sànq maa ngi lay naan boo waxee man ma yeggali la. mais li ngay wax dafa bëri code moo tax du ma fi nga jëm sax man mënu ma ko xam quoi code yi moo bëri xam nga. léegi maa doon maa doon poser question. maa doon poser question. léegi li ko ba bàyyi ko waaw. laa Bégayeuse lii saf na trop barke alxuraan. ma ne yéen ñi nekk ci réew mi lépp lu leen xewleeti ngénte dëj mariage baptême soo yi woote leen ci laa Bégayeuse ngeen commandé ci lii saf na trop lii saf na far na te li ma si jaaxal mooy mbir mi comme beurre pot ndax far yaa baax. kii liyal seetil ba ne nag liggéey gënul. comme te nangoo changé liggéey.